Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall Bamba ko sempi def mu raw li dale fii jàll basaam kenn mos la gis ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall ba seeni maam Bamba ko sempi def mu raw li dale fii jàll basaam kenn mos la gis ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall ba seeni maam Bamba ko sempi def mu raw maandu ci yow mi nitu xel bul di ko jéema natte xel kii raw na bët te raw na xel xam-xam xamul lu tax mu raw yëg-yëg la Yàlla koy dugal ci xol waa jëm bëggal aljana fegal ko mbugal yawmal qiyaam deesu ko caw xalaasa yow mi ko yegul xalaasa yow mi ko yegul moo ci la ñaan buur mu dugal liiram ku rëy gi ci sa xol wallaay jaakoon sa nga raw bu rëy sabab nga fañ ko ndax liy ki tax iblis sarax jaana moom ngi berax mu tee nga teel ayaw yaw moytul kañaan ca teel ayaw mbaalu ko moy dees na la caw wulil sa xol bii ngal la yaw wulil sa xol bii ngal la yaw wulil sa xol bii ngal la yaw te def ci làmp ndax ngaraw bu juddu teeni moo la gën bu juddu teeni moo la gën maam Cheikh Ibrahima Fall bu juddu teeni moo la gën maam yaay da mel ya jiitu woon mu teg fa lépp wanu gën teg nu ci yoon wuy taxaraw jaay ko jëriñ du puukare ngir maam ya ñoo sañcoon njare te mus na jëf lu nuy tere ku Yàlla waajal yow nga raw waa njare ñang gañ amoon